ñoo ngi sant yàlla di ko sabbal di talal suñu loxo suñu borom ngir mu jéggal ñu suñuy bàkkaar noo ngi ñaan suñu borom teg ñu ci yoonu njub te saxal ñu ci ñu ngi seere ni amul benn buur bu dul yàlla seere ni suñu borom mooy buur lu dul moom rek nguur liñ la mën di jox ak nuñ ko mën di tudde diggante su gàtt rek la ñu ngi seere ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la moo ko yónni ci ñun te li mu ko yónni matal na ko sëkk moom sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi julli ci moom di sërmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñu boroom ginnaaw kàddu yooyu mu defal nu tawfiix yi ñu fekk weeru sell wii di weeru koor jeexal weeru ramadan ci jàmm ak salaam fekk weeru sell wii ñu jëm di weeru xéewal di weeru koor fekk ko ci jàmm fekk ko ci xéewal fekk ko ci tawfiix mbokk jullit yi ñu ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali ragal yàlla sunu borom nee na ragal leen ma te ngeen xam ni di ngeen dajeek man waaye nag daje boobu li muy doy waar na ngeen xam ni ñi fexe woon ba boole seen bopp ci ñi gëm ñooñu nañu xam ni ndaje la moo xam ne ndajem xéewal la ndajem tawfiix yàlla ñu yàlla boole ci ñoom mbokk jullit yi xam ngeen ni lislaam diine la ju mat sëkk lislaam diine la joo xam ni dafay bàyyi xel doomu aadama bàyyi xel société ak ni mu mel dafay ñaax nit ki it mu bañ a yem ci boppam waaye muy góorgóorlu ba li muy def muy njariñ te nu njariñ la gën a yaatoo na na tuyaaba ji di gën a yaatoo julli li muy baax baax koor li muy baax baax lépp bi suñ borom di wax dafa wax ni ngir jële ca lan ragal yàlla li ragal yàlla di jariñ mooy ngeen mën a dund ci biir nit ñi te jariñ leen nga gis ni ci biir nit ñi ci boppam sax jaamu yàlla yi ci gën a foor mooy jaamu yàlla yi nga xam ni dafay yaatu day jariñ doomu aadama yi jaamu bu la gën a yaatu jaamu bu la gën a amal njariñ doomu aadama yi jaamu googu moo la ëpp tuyaaba moo la ëpp njariñ kon ab jurit moom di waxtaane am réewam di waxtaane sociétéem di waxtaane ci am péncam loolu dama yaakaar ni loolu moo war a nekk ay yitteem waxtu wu nekk fexe it ba nooy def ba jariñ sa bopp waaye jariñ réew mi jariñ nit ñi loolu mooy yitte ab julit ci la war a xëy ci la war a gont sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni diine ji ñu yor laabirante la laabirante mooy doo yem ci baax rek waaye da ngay baax te jéem a baax la baaxal ñi la wër loolu mooy lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni kenn ci yéen du nekk ab jurit bu mat sëkk lu dul li mu bëggal boppam moom la bëggal ñi ko séq moom la bëggal ay mbokkam kon loolu mooy lislaam mënees na ko tënk ci yu baree bari loolu yaakaar naa alxuraan ñëw na ci te yaatu na lool ñëw na ci xadis yaatu na lool loolu rekk la lislaam jàngale mooy yittewoo yittey doomu aadama yi mooy lislaam kon réew mii nga xam ne moom la ñu bokk muy réewum Sénégal lu fi ni cap war nañu yitteel war naa nekk sunu soxla réew mi nag réew moo gis mbooloo moo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni fu ngeen nekkee ñett na ngeen jiital kenn ci yéen ndax aw nit mënuñoo ànd ñëpp di jiite il faut que mu am ku jiite am ñu topp ca ginnaaw kon loolu it bokk na ci yi nga xam ni yi mënta ñàkk la ci am réew yi mënta ñàkk la ci mbooloo kon ñooñu di jiite nag am na ay cër yu leen jox yoo xam ni jëmm jiite gi ñu jiite moo tax ñu jox leen ko li ñuy laaj tey mooy ndax ñi nga xam ni ñoo jiite ak ñi nga xam ni ñoo bëgg a jiite ak ñi nga xam ni dañoo wax ni seen soxla mooy jiite nit ñi ngir jaamu soxlay doomu aadama yi ndax xam nañu ñi ñu bëgg jiite ndax xam nañu ñun sénégalais ñooy ñan dafa mel ni laaj la bu mat a bàyyi xel laaj la bu mat a sàmm dinaa wax lu tax dinaa ci génn ñaari mbir yoo xam ni dina tax ba laaj bii di laaj bu am solo bu ñu war a bàyyi xel ñi jiite bàyyi ci xel waaye ñi nga xam ni it ñoo nekk fii te bëgg a bokk ci ñi jiite ëllëg
ñu bàyyi ci xel bi ci njëkk mooy am réew aw nit am pénc kër bala nga mën a nekk seen njiit da nga leen di xam ab société nag bala ngay xam bala ngay mën a bala nga leen di mën di jiite jële leen ci barab yóbbu leen ci barab da ngay xam fañ jóge woon ak fi ñu nekk ba noppi bala nga leen di mën a jëlee ci barab yóbbu leen ci barab da ngay xam fa ñu jóge na mel xam fi ñu toll nu mel bu boobaa nag boo sampee ni barab sàngam daal leen bëgg a yóbbu di nga xam ñii bu ñuy dox yan tànk la ñuy doxe lan moo leen di yëngal ñaata minute la ñu war a dox sonn ñaata minute ana lan mooy li nga xam ni boo ko waxee ak ñoom bu amoon coono ak lu mu rëy rëy ci ñoom coono ba daal di effacé wu yooyu dafay mbir yoo xam ne yu ñu war a xam la ngir mën a jiite ab société bii ñu yor nag muy Sénégal ndax ñi ñu jiite ak ñi ñu bëgg a jiite ndax xam nañ ko société la boo xam ni am na ay jikko ak i mbir yoo xam ni daf ko teg ci kanamam moom la doon dund démb boo ko waxee mu xam lu mu doon mu xam lu muy tekk jom jikkoy Sénégal la ci li ñu yare woon ci la bokk te baat la boo xam ni boo ko waxee du jar nga koy tekki kenn ku nekk xam nga lu muy tekki jomb ci jikkoy Sénégal la bokk ci li ñu yare woon la ci ni ñu xame woon société bi ci ni mu daan doxe la bokk li ñuy wax kersa ci suñuy jikko la bokk ci lu ñu xame woon la lu ñu yare woon la lu ñu mooñaale la li ñuy wax gore ci jikkoy sénégalais la lu ñu xam la lu ñuy tekki du lu ñuy leeral li ñuy wax masla jikkoy sénégalais la jikko la joo xam ni kenn ku nekk xam nga lan lay tekki kon yii ak yu baree bari mbirum Sénégal ab sénégalais bu ne boo waxee baat yi xam na lu muy tekki kon yow miy jiite ndax xam nga man mii di sénégalais lan mooy samay yi nga xam ni mooy jikko yi nga xam ni dama ko teg sama kanam te bëgg naa nit melal ma ko waaye bis boo ma melalee safaan ba rek ma jàpp ni danga maa xas ñeenti baat yi juróom laa wax waaye ñeent yi ay baati wolof la yu set wicc jomb kersa ak li ñuy wax gore maslaa nag mën naa doon baatub arab ndax am na baatub arab bu muy méngool te ñu xaw a bokk lu ñuy teg xaw ma nag ndax ba xam moom la am déet muy maslaha waaye lu mu ci mën di doon baat bi ci boppam moom am na lu muy fekk ci wolof xam nañ lu mu doon jikko yooyu nag ngir ñu jiite réew mi ak képp koo xam ne yaa ngi koy bëgg a jiite war nga cee bàyyi xel bu baax a baax ñaareel ba mooy réew moo dem am nañ aw nit woo xam ni ñoom ñooy sookulu réew ma ñooy bu fekkoon ni dafay am mbaar dañuy wax ni ñooy keno ya réew mii ñu yor nag ñun suñu société ñun Sénégal li ñu wax mag dafay am doole lool am fi solo wala fi dañuy wax ni mag mat naa ba cim réew loolu wax la am na lu muy teg wala fi dañuy wax ni mag buur la mooy am na sañ-sañ bu kenn amul ci pénc bi fépp foo dem mag dafa am sañ-sañ mais sañ-sañu mag egg na ci bu pénc mi naree jaxasoo moom mu saña bu nit ay nit xuloo mu sañ a xëcc ka ko neex ni ko yow mii yaa tooñ te dara du ko ci fekk mag a sañ loolu mag lañ jox cër boobu mag mooy nekk ci dëkk ñu ni mooy boroom dëkk bi mu sañ a dagg tool ba ko neex jox ko ka ko neex te kenn du ko dara loolu ci suñu société Sénégal ni loolu am na te loolu nangu nañ kon mag ci boppam dafa bokk ci yi nga xam ni dañ ko war a jëfandikoo dañ ko war a téye ngir fu ñu bëgg a jëmale société bi ñoom dañoo bokk ci yi nga xam ni ñoo koy doxal ñoo koy jëmale kanam lii réew mii ñuy wax Sénégal am na fi ku ñuy wax kilifa diine cër bi mu am fii ci réew mi bari na de réew yi ñu wër ak réew yu jullit yoo xam ne li ñuy wax kilifa diine amewu fa cër bu mel noonu ndax kilifa diine mooy koo xam ni xam nañu la ci diine nga jàng ko te man koo jàngale boo eggee foofu rek kilifa diine nga imaam bi kilifa diine la ustaas bi kilifa diine la sëriñ bi kilifa diine la nangam nag ba réew mu amutub sëriñ it am nga yi may wax nii mooy boroom xam-xam waaye ñooñu cër yi ñu am ak cër yi ñii am fii ci suñu réew mii bokkuñu
kilifa diine moo am doole yi ci suñu réewum Sénégal nii doole yi nit réew mi bëgg jaxasoo mu taxaw ne na dakk nit am lu ko naqari fas yéene koo fajal ba mu ne ko na dakk mu dakk te du ca tegaat baat loolu nag ab ustaaz amewu ko xam-xamam mën naa bari lool te du amee lu tol noonu amewul reconnaissance boobu ci réew ma mu nekk loolu mat a bàyyi xel boroom xam-xam mën naa am xam-xam ba mu bari lool te réew yu bari nay boroom yi xam-xam waaye cër boobu nga xam moom la société bi jox ki ñuy wax kilifa diini fii ci sunu Sénégal joxe wuñ ko boroom xam-xam ci yeneen réew yi ci des li ma la ciy jox tegtal misaal mooy boroom xam-xam boo man di doon ak réew boo man di nekk loo man di wax sa xaar nga cay wax beneen boroom xam-xam nga ca wet ga boo xam ni am na sañ-sañu wax xalaat bu wuute ak bi nga wax te kenn sañu koo weddi fii ñu nekk nag néew na masuma ko dégg man kilifa diine gu ñu wekk goo xam ni jox nañ ko cër bu ñëpp xam nga génn ci mbirum société nga ni nangam laa bëgg sa meneen moroomum kilifa diine wax sa fan masuma ko dégg Sénégal kon ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xam ni dafa am cër bu ñu am ci réew mi képp ku war a jiite réew mi cër bi ñu am da nga ko war a xam te jox leen ko ba mu wér te ba mu sax mu bañ a nekk nit ñoo xam da nga leen di utiliser yaakaar ni am na waxtu woo leen mën a soxlaa bu jotee il faut nga dem ci ñoom bu waxtu wa jeexee nga ne leen fu ñëpp nekk ci sa bopp ba waxtu wa jege siwaat nga war a dellu siwaat ci ñoom fii ñu ngi jëflante ak ñoom ci noonu dafa mel ni société bi dafa nekk ci barab ñoom ñii jiite nekk ci barab te loolu du tax réew mi jëm kanam réew moo gis am na aw nit am na ay jikko réew moo gis am na organisation sociale maanaam société bi ci boppam dafa am nu mu tënkoo ñun ci réewum Sénégal réew la moo xam ni nit ki am fi amal boppam te mënta jariñ ay mbokkam amul benn njariñ ci réewum Sénégal dafa mel ni réew la moo xam ni nit sax bu amee alal bala muy gëm ni moom am na day dem toog ci biir mbokkam ya ñuy wax ni moom kat mooy faj buumi gàcce yi faj buumi gàcce nag mooy gàcce yi dañ la koy wax dañuy ñëw ni la soxla sàngam am na te boo ci waxul kat du sotti nga génne la nga am joxe boo soree société bi noo koy defee boo soree say mbokk noo koy defee kon société bi ñu yor nit ki bu amee bala moo bég bala mu kontaan dafay nekk ci biiri mbokkam ñuy amee soxla bu koy fay kon ñun société lañ yor boo xam ni du société kenn ku nekk man ak sama njaboot rek dem laqatu ji fël xoolal sénégalais ak doonte jikko yu bare bari soppeeku na waaye fi ñu toll nii ku ci am ci yéen booy tabax kër doo tabax ñaari néeg ak saal képp ku ko ci man laa wax bu alal nekk ci sa loxo booy tabax di nga tabaxaaleel sa soxna tabaxaaleel sa rakk tabaxaaleel sa ndey tabaxaaleel say mbokk néeg boo xam ne sax néegu gën nga koy def kon loolu mooy suñu société Sénégal ñun noonu la ñuy dunde mooy nit ñoo xam ni dañoo bëgg a boole suñu yëf bëgg a ànd kon boo ñu bëggee jiite loolu il faut nga bàyyi ko xel ki sénégalais bi gagné bi am salaire am fi ne nit dina am téeméeri junni bu amee ñetti fan mu jeex tàkk xam nga ni téeméeri junni benn nit ak soxnaam mënuñu ko lekk waaye li tax muy mel noonu mooy moom alal ji daanaka bu ñëwee bala mu egsi rek séddale na ko képp ku am soxla ci kër gi ci moom la ko wékk kon société bi mel noonu lañ am ñun Sénégal bi nga gis nit jóge fii ci réew mi dem bitim réew def fa juróomi at di dajale ba mu mat lu mën a tabax kër mu ñëw fekk kër baayam kër gi nga xam ne wóor na ko ni baayam a ko moom kër ga nam mel neexu ko bu sañoon kër baayam gën kër yépp mu jël alal ja mu amoon def ko ci biir kër baayam ba mu jeex takk ñu defaraat kër ga ba mu jekk mu delluwaat dem uti ji nag lu mu defalee ba ko loolu mooy Sénégal loolu mooy Sénégal nga xam ni la mu def foofa bu delluwaatee dikkaat amatul lu mel noonu moom day dëkk ci biir kër ga moom ñëpp ñu bokk waaye kër ga moom mënu koo moom xam nga sax am na yu bare bari yu jur fii ci bi ndax société bi léegi dafa am ñu commencé bëgg soppeeku moo tax ci waaye kër yu bare bari am moodu bu masaan a génn buy dellu siwaat la muy njëkk xante woo mooy fexe ba kër baayam na mu meloon mu soppi ko loolu mooy suñu société bi kon loolu képp koo xam ne yaa ngi fi jiite war ngaa xam ne ñun duñu ay société individualiste ñun société lañu yoo xamante ni
dañoo bëgg ànd solidarité dafa sax ci ñun ñu bàyyi ko xel réew lañ moo xam ni kenn du fi wër kenn waru fee ñëw di wax ni dafa am lu ñuy wax féministe mooy nit koo xam ne dafa jàpp ni jigéen ñi dañoo nappaaje seen kaw nga ñëw taxaw ni dama leen di defar ñun suñu réew dañuy wax ni avenir u doomu aadama maanaam li nit ki di am suba ak la muy ñàkk mu ngi dépendre ci waajuram na mu mel waajuram waxuñu waajuram bu góor de waajuram bu jigéen lañu wax doom ja ndey ja loolu de la wolof yi di wax kon ki nga xam ne jox na cër jigéen ba mu toll foofu nga xam ne loo am suba muy lu baax ñu jàpp ni sa ndey ko liggéey muy ab safaan ñu jàpp ni sa ndey ko liggéey kon kooku combat wu jigéen bu Occident ak combat wu jigéen fii ci suñu réew mënuñoo bokk mu fii ci suñu réew dañuy wax ni mbokk ndey koy jur fii ci suñu réew mbokk ndey koy jur maanaam nga xam ni dañuy wax ni ndey kenn la bàyyi ñëpp la kon jigéen na am cër boobu bu toll noonu kon yow mi nga xam ne dangaa ñëw taxaw ni dangaa bëgg am loo soppi ci condition wu jigéen ñi fii combat bi nga yor dafa juunu parce que fi nga ñëw xamoo fi nga nekk xamoo li ngay dox lu mu doon parce que ñi ngay xeexal li ngay wax ak li ñuy dund ñoom bokk suñu société ngoog képp ku ko war a jiite war ngaa gën a jéem a jàng lan mooy suñu société ñun lan moo tax ñi ñu jiite may wax ni mën naa am ñu bari ci ñoom xamuñu société ndax nit ku nekk kala yar di nga jël ci moom ay jikko te ñu ëpp ci ñi ñuy jiite ay tubaab leen yar nit mënoo màgg nekk gone bu ndaw am ñetti at ñu jël la jox la ay tubaab ñu lay jàngal seen bopp nga am juróom-benni at ñu jox lay tubaab ñu lay jàngal seen bopp ba nga am fanweeri at ak nangam ñaar fukki at ak nangam boo demee ba jàng ba toll yaakaar ni xam-xam tubaab bi mat na ñu ne la déedéet ngir mu mat dëgg nag da ngay ñëw ci suñu biir ñu jox la bourse nga ñëw ñu jàngalaat la wan la suñu bopp wan la suñuy man-man nga jógee foofu dellu siwaat ci société bi bëgg leen a jiite bëgg xam ci société bi nu ñu mel dafay nekk jafe-jafe ñun yoroowuñu ci yarub Sénégal ñi ëpp ci ñi ñuy jiite ak ñi bëgg a jiitu yoroowuñu yarub Sénégal loolu nag yemul rek ci ñi jàng tubaab waaye ñu jàng beneen njàng mi it noonu la mel ci ñu ëpp ci ñoom dafay mel ni nit ki day nekk ab tubaab wala mu nekk naar waaye jafe na boroom xam-xam bu war a jiit nit ñi ba pare nekk ab Sénégal bu wér pégg kon loolu dafay dellu si rek ci waxtaan bi nga xam ne dañ koy def lu bare bari jëmale ko ci njàng ak njàngale ak ni ñu war a tëggaate suñu njàng ak njàngale ba ki nga xam ni moo ci génne xam ni moom ab sénégalais la bala muy doon leneen mën a ubbeeku nag ci àdduna bi kon loolu mooy li njëkk li ñu bëggoon a wax ci lu jëm ci loolu ñaareel ba mooy dafa am ci Sénégal lu ñuy wax baatum nawle ak nawloonte loolu da yaakaar naa wala fi ñëpp xam nañu luy tekki ma yaakaar ni nag képp ku jiite ak ku bëgg a jiite ñi bëgg a jiite ak ñi ñuy jiite war nañoo nawloonte te gis naa ni loolu jafe-jafe la ci réew nawloonte yow mi jiite man gënoo ma dangaa dem tànn ni yow politique mooy sa yitte man ma tànn ni man menuisier laa bëgg a doon mooy sama yitte kii tànn ni man dama bëgg a doon ab commerçant kii tànn ni man dama bëgg a dem jàngi diine ngir mën koo jàngale kon ñun ñëpp kenn ci ñun mënta ñàkk ci société bi kiy defar dàll yi mënta ñàkk kiy defar yére yi ñuy sol mënta ñàkk ki ñuy jaay li ñuy lekk mënta ñàkk ki ñuy jaay fi ñuy tëdd mënta ñàkk yow mi taxawee ni dangaa bëgg a bàyyi yépp yow dem taxawal askan bi yow it mënoo ñàkk waaye nag ñun ñëpp ñoo bokk penc mu jóge kon ay nawle lañu war a doon kon yow mi jiitu yor pouvoir boo bëggee jëfandikoo pouvoir bi jëmale ko ci sama kaw man mi nga xam ni lu muy yàgg-yàgg suba maa la war a wuutu dafa mel ni kon nawla woo ma man mi nga xam ne it maa la bëgg a wuutu te joxuma la cërub yaa jiitu te fa seen bis bu set ma dëkkoo di la saagaaka xas dafa mel ni it man it defuma la nawla mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw ci biiri mbokkam la feeñ ñëw wax lu wuute ak lañ doon wax complètement waaye sallallahu alayhi wa sallam bis bi mu waree génn
Makka war a dem Madina muy hijra ay mbokkam a ngi toog ci bunt bi fas yéene ko waaye moom xanaa war nañu laaj lan moo tax ñi taxaw toogoon ci buntu néeg ba di xaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tey ñu fëgg buntu néeg bi dugg ci biir faj ko fa jam koy paaka ci seen yoon waaye dafa mel ni dafa amoon ay limites yu ñu tegaloon seen bopp ñoom ñu yor pouvoir li ñuy saay am nañu lu ñu wax ni lii moom ñun duñu fa egg am na fu ñu yamale seen bopp. Abu Jahl laaj nañ ko loolu mu ni loolu mën ko def parce que su ma ko defee ay mbokkam dinañu ma nangam nga xam ni kon te boobu amoon na sañ-sañ bi parce que liñ bëggoon ñoom ñëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam disparaître bu disparaître noonu l'islam yem fa kon kenn demoon ci ñoom jël paaka jam ko mu jeex moo gënoon a gaaw waaye gis ngeen ni yoon wi guddee ñu koy rafetal ak jekk-jekk la ka nangam bu dee ñooñu nga xam ne nag xamuñ ci l'islam dara ñoo mën a nawlonte ba egg ci am ay règles yu ñuy respecté kon ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp dañoo wax ne ay jurit lañ wala ñu ëpp ci ñun ay jurit lañ kon yaakaar naa ni nawlonte ci ñun la war a gën a jekk kon ki jiite war naa nawloo ki nekk ci opposition waaye ki nekk ci opposition bi aussi war na nawloo ki ko jiite te mu xam ne foofu waa ji nekk bu subaa mën na faa nekk te mën naa am sax bari na yu muy wax yoo xam ne xamu ca dara bu toogee la waajuroon def bu muy tudd sax dina def bu ko yées ndax ñàkk nga xam nawloonte mënta ñàkk waaye ki jiite it il faut mu nawloo ñi nga xam ni ñoom la jiite jiite woo ma parce que yaa ma gën a loolu lu war a leer la fii ci sunu réew yi fii ci sunu gox yi nit a ngi fi koo xam ni dañ koy wax ni ko ab député la maa ngi moom ñoo doon àndandoo maa ngi moom ñoo dëkk ñu ni ab député la mooy lu muy tekki ñu ni moom moo ñu représenté ñun ci barab ñu ni kon comme mooy def loolu mooy wax suñuy soxla mooy wax nangam kon moom nañ ko utal oto bu muy demee te dikk essence ba sax bu mu ko jënd ne ko léegi moom dinañ ko jox lu mu mën a dundal ci ak njabootam ñun ba tey kenn waxu dara de ñun nee nañ loolu jaarul jëlal waaye léegi nag yow loolu mooy sa droit li nga am ana lan mooy sa devoir ana lan mooy sa warugar dangaa nekk député yor sa kat di wëndeelu ci biir quartier bi moo tax nga jàpp ni yaa ma gën ba su ma la woowee doo mu wuyu ba sooy romb nit ñi da ngay jël sa oto def ko ba mu ñuul kub nga yéegal viré kenn du xam ndax yaa ngi ci biiram nekkul ci bu nit ki ñëwee ci sa biir kër di la seet si ngir waxi soxlaam nga ni sama bu mu fi egsi bu mu dugg dañoo baagoo la dañoo bari soxla dañoo bari wax léegi lan moo tax man ma jël sama alal man nangu ñu fal maire fii nga nekk yaa maag yow ñoo doon àndandoo nga ñëw taxaw ni jox leen moom ma jiite leen seen mbedd mi dinaa fi def lii dinaa fi def la ma ne la ay wa jëlal nga jël ko tëj sa bureau ñu lay jox salaire su ma la woowee doo mu wuyu su ma ne laa dëkk bi barab sàngam am na soxla sàngam nga ne déedéet soxla soosu kenn man mënu maa lijjanti loolu dañoo bari wax dañoo bari nangam kon dafa mel ni da nga maa nawloo tur kon il faut que ñu nawloonte waaye man mii nag di ab Sénégalais est-ce que man nawloo naa sama bopp aussi waaye dañ koo jiital moom dafa am liggéey bu mu war a def man ma jógee sama kër teg samay plan ngir dem ca waaja def samay affaire ngir mu jox ma dara lu ma ñëw dugal sama poos bopp kese mais nawloo ma sama bopp waxoon naa léegi nii dafa am lu ñuy wax gore ci suñu jikko la bokk dafa am lu ñuy wax jom ci suñu jikko la bokk dafa am lu ñuy wax jom ci suñu jikko la bokk te nit ki yii bu nekkee ci moom su ma la falee dafa am lu tax ñu fal la loolu laa la bàyyi nga def soo amee soxla soo xamante ne soxla su far la te ci yow lañ ko war a diis ma ñëw ci yow jaar fañ war a jaar boo ko fajee bu dee maag junni la nga fajal juróom fukki ya parce que foofu li nga yor foofu la yem nga yem fa ma xam ni kon maag ñëpp a ci yem ma dellu si waat kon nawloonte àndub nawloonte mu jóge ci ki jiitu ak kiy bëgg a jiite lu am solo la àndub nawloonte jóge ci ki jiite ak ñi nga xam ne ñoom la jiite te ñoom bëgguñoo sax a jiitu loolu it mënta ñàkk waaye nawloonte il faut que mu am ci diggante nit ki ci boppam ak boppam nit ki ci boppam ak ñi nga xamante ne ñoo ko jiite li tax nag loolu mënta am lu tax ñu gis ci ay jafe-jafe mooy ñi jiite te wax ni askan wi rekk leen tax a jóg am na ci ñu bari ñoo xam ne
wax jooju du dëgg ci ñoom. amoon na fu ñu wax nuuru diin kilifa la woon ci lislaam dafa am boobu ñu ngi toll ci maanaam am réew yi ñëw not réew jullit ñi ñu nekk ci bëgg a delloowaat di jullit ñi seen moomeel bi ñu dañ koo gis mu mel ni koo xam ne du reetaan gaa ñi dajaloo bis armée bi seet ñoo xam ne daal dañuy def lu mel ni reetaan lu ngir ñu reetaan loo ko ñuy wax di wax waaye ni këmm fi mu nekk rek ba mu yàgg ñu ne ko nag léegi ngir ñu eggale misaal yi il faut que nga reetaan la ndax ñu eggale nag yow dimbali ñu ngir reetaan mu ne man sama gémmiñ yi rus naa toog di reetaan jullit ñi ñu leen di noot ci ab roq ci àdduna bi fii loolu dañu sama kanam bi reetaan bi ci génn xool ko pas-pasam fi mu nekk sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu toog am aw nit mbooloo mu jóge ci àll ba ñëw def tànki neen ba leen xoolee daal xam ne ñii moom am na lu war a am ci ñoom lu ñu ñàkk te mënuñu ko am nee na bi ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kanam gi dafa soppeeku ci saase mu dugg ci biir génnaat ni Bilaal na nodd mu nodd mu taxaw nit ñi wax ak ñoom ni leen rusulu na lool kenn ci mbokk jurit yi mel melokaan wi kenn ku ci yéen ñii ngeen nekk ay jurit ku nekk mel na nga war a mel te ñii ay dàll yu sol sax mënuñu ko am ay yére yu sol sax mënuñu ko am nga xam ne ko gis ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yittewoo mbiri jurit yi kon ki nga xam ne dafa wax ne moom dafay politique engagement bu dee dëgg la problème warut am ci lii may wax nii mooy nawlonte te xam ni dañ lay liggéeyloo da ngay sunu jàmm du leneen du safaan ñaareel ba mooy rëy-rëylu maanaam jàpp ni yow yàgg nit ñi rëy-rëylu moo indi nit kuy xalaat nit kuy xeex ak moroomam ci ay xalaat dangaa sañ a xalaat ma sañ a xalaat nga indi sa xalaat wax ni nit ñi man nii laa bëgg jiite réew mi kii indi xalaatam nii laa bëgg jiite réew mi moom kii wax lii ñu fal ko yow mi wax safaan ba faleesu la nga taxaw ni loolu li ñu def Sénégalais dañoo juuf baaxut kan moo la wax ni bi nga yor moo baax ñun est-ce que loolu méngoo na ak ñun booba boo noppee nga fas yéene caa xeex fas yéene caa xulu maanaam ay xalaat deesu ci xeex deesu ci xulu da ngay wax sa xalaat moo wax sama xalaat ñu jël benn ci yooyee jëfandikoo buñ juumee ñu jubbanti ba keroog ñu am ndox loolu mooy noonu la àdduna di doxee léegi nag dangay gis nit koo xamante ni moom jàpp na ni moo gën ñëpp moo xam keneen xamul lu waaye man di wax baaxut moom li mu wax rek moo baax loolu moo indi ay jafe-jafe loolu bokk na ci yi nga xamante ni day dox ndax yow mi gëm loolu kon yow nawloo woo ñi ci des moo xam nga nekk ci kaw wala nga nekk ci suuf nawloo ñeneen ci des fi ci topp mu mujje mooy li ñuy wax ar-rahma yërëm doomu aadama yi képp koo xam ne dangaa bëgg ni dangaa bëgg a jiite wala dangaa jiitu jikko ji war a jiitu ci li nga am li nga war a am mooy nga yërëm doomu aadama am na lu ñuy wax empathie mooy nit ki am jafe-jafe bu ñëwee ci yow nga xam ni kii kat nekk na ci jafe-jafe donte mënoo faj soxla nga wax ak moom waxin bu rafet bu jekk woo xam ni bu génnee dina yëg ni kat man fii ma nekk fii ma ñëwoon di fi wut ci sama soxla la ma fay wut si dama ko fay fekkul waaye su ma ko fekkoon mu fajal sama soxla réew mi ku ne xam na ne réew ñi fi ñàkk ñoo ëpp ñi am bu nit ñëwee ci yow di wut ci soxla ni la man dama bëgg nàngam ak nàngam yaakaar ko ci yow ndax xam nga réew moom bu mu rafet yomb na fi waaye denc nag yombut ndax ni ma ko waxee léegi ni ñuy dunde nit ñëw ci yow yaakaar problème mu 50 000 francs la am yow nga am problème mu 100 000 francs toog fi nga toog mu ñëw seet si la waaye am nga 1000 francs yoo ko mën a jox nga yëkkati ko jox ko wàññi nga bu baax ak wax ko ak waxin bu rafet te jekk wàññi nga lu bare ci yitte ñun nag ñi ñu jiite dafa mel ni dafa am ñaari problème yu am dafa am lu ñuy wax lu conjoncturel ak lu structurel conjoncturel mooy loo xam ni dafa maanaam nit ki dafa ni këtt ni jonn li ni këtt ni jonn dañ koy lijjanti la waral loolu ni këtt ni jonn nag bu noppee ñu lijjanti ko waaye bu nit ki ñëwee am problème mu dépense nga ne ko yow dangaa am problème mu liggéey lan nga jàng mu ni nangam kon ñu ne la yow dañ lay formé ji ba pare dem utali la ci liggéey
waaw man bala nga may formé bay noppi ba may amul liggéey diggante boobu nu may def mbaa du ma faatu ak xiif danga may lijjantil ma lekk ba noppi jox ma lu ma lekk ma am lu mu dugal sama poos bu ma noppee nag boo waxee ak ma dégg la nga ne ma léegi jaaral ci yoon wi jaar ci yoon wala liggéey di nga mën a am dara ma ni bisimilah waaye ma ñëw di la wax dépense nga may wax fii juróomi at fii fukki at dinaa la defal nangam ak nangam loolu ay caaxaan na xat yal nañu yàlla defal tawfiq yal nañu yàlla defal tawfiq xéewalum ñu fekk koorub jàmm ak salaam te yàlla nangu ko defal ñu ci ñaan yi ñuy ñaan ak li ñuy ñaanlu ak li ñuy diis ak li ñu mënta diis suñu borom xam na lépp yàlla na yàlla sax aqulu qawli hada